والصلاة والسلام على محمد وعلى alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. soppay xarit yéen a ngi ànd ak le résistant mu àndoon ak yéen ci tuto wolof yi expliqué leen yenn ci réglage seen téléphone ak wàllu internet. tey ñu indiloon benn compte bu am solo ñu bari ñu koy utiliser mais xamuñu njariñ li wala des nga xam lu bari muy compte bi nga xamante ni sooy connecté sa Play Store moom nga ubbi ñu bari loolu lañ ci xam yaakaar ne Play Store rek pour télécharger application te gën naa yaatu loolu. bokk na ci njariñ li mooy étudiants yi moom la ñuy jaarale seen inscription pour seen orientation ak yu mel noonu mais loolu taxuñu li ñu tax a jug tey mooy njariñu compte bi ci wàllum téléphone ak na nga utiliser ba nga xamante ni sa photo ak sa numéro yu bari doo ko ñàkk. léegi yow su ne am nga compte Play Store soo ubbee compte bi rek déjà compte bi dafay enregistré wu ci téléphone bi léegi su ne bëgg nga am say photo yoo xamante ne da nga koy enregistré ci compte bi ba nga xamante ni téléphone boo am compte bi daal da ngay jàpp adresse bi ak mot de passe bi rek soo jàppee adresse bi ak mot de passe bi rek soo ko installé ci téléphone boo mën a am rek photo yëpp dina enregistré wu ak numéro téléphone yëpp su ne da nga ko enregistré ci compte bi. léegi dañuy dem Play Store nga télécharger application bii nii application bi ngi tudd Google Photo moo nekk nii ci côté droite moo nekk nii Google Photo yi moom nga télécharger soo ko télécharger man sama bés jot naa ko installé sama téléphone et en plus tamit réglage bi defar naa ko moo tax su ma si duggee rek automatiquement da ngay gis ay photo yu bari yu nekk sama téléphone fi ne gis nga yëpp ay photo yu bari plus de ay 1000 photo ay 2000 photo yu nekk sama téléphone yoo xamante ni photo yoo xamante ni man ëpp na ay 5 ans sax yoo xam ne nekk na si photo bi te compte bi rek la installé sama téléphone am photo yi yëpp. léegi compte bi ni nga koy installé neen la parce que mën naa nekk sa téléphone mais doo comprendre mais ni nga koy installé neen la soo duggee si Google Photo ma expliqué moom ngay téléchargé nga dugg si 3 points yi nekk 3 traits yi nekk côté droite gis nga sama compte moo nekk nii résistant omar_ndeve@gmail.com. léegi su ne da ngaa ñëw fii nii si Google Photo bi te gisagoo si turu compte bi da ngay ñëw si fii nii ajouter un compte bi nga ajouter si compte bi mais su ñu ajouter nga si compte bi ba pare léegi il faut nga dugg si paramètre soo duggee si paramètre bi nga am quelques relations de ngay rek la koy defaree neen la soo duggee si paramètre ñi lay indi opinion yi réglage yi ni la ko indilee léegi sauvegarder et synchroniser si ngay dugg soo si duggee di nga gis réglage yi mu indi la ko nii gis nga sauvegarder bi def et synchroniser bii nii mu activé ko fii soo ko désactivé photo boo si def doo ko gis mais il faut nga activé ko soo ko activé léegi di nga gis mu indi la réglage yi comme nii mais beneen réglage il faut que dossier de l'appareil à sauvegarder il faut que nga dugg dossier yi nga xamante ni moom nga bëgg a sauvegarder pour téléphone boo am rek soo installé si compte bi rek photo yëpp ñëw. léegi gis nga man capture pli benn dossier sama dossier photo yi bu ma bind capture pli moom laa activé gis nga caméra bi lii moo ko activé wu ma ko movision picture bi courant yooyu activé wu ma ko screenshot bi dama ko activé sticker bi yëpp dama ko activé daanaka yi moom si ëppal solo mais su ne photo WhatsApp yeeg Bluetooth yeeg yooyu activé wu ma ko Facebook tamit dama ko activé fi ne nii photo yi nekk si dossier yi ma activé nii yëpp dafay enregistré wu si compte bi yëpp daf si enregistré wu soo yoree connexion rek automatiquement dafay enregistré wu su ne activé nga synchronisation bi gis nga sauvegarder via données mobile bii nii photo bi moom la activé su ma neexoon tamit damay activé vidéo bi tamit vidéo yi tamit dafay duggaale mais li ma sauvegarder si sama téléphone comme sama connexion téléphone photo bi rek laa enregistré mais su may connecté bi fi ne yenn saa soo neexee activé vidéo yi ndax vidéo yi dafay xaw a diis moo tax ma activé lii rek gis nga fii mémoire bi 15 giga lay jël 15 giga bi 9% rek moom laa si utilisé gul kon dese naa lu mat 91% yoo xam te ni laalaguma ko si mémoire bi gis nga njëriñu compte bi te compte bi même yéen seen téléphone sax yéen di connecté su ma si installé woon sama compte sama photo yëpp dafay ñëw si foofu gis nga jërul ngay wut carte mémoire jërul ngay wut dara fii ne gis nga lii lépp ay photo la gis nga lépp ay photo la mais benn affaire
compte bi soo ko installé soo bëggee nag photo booy lii muy ñëw photo yi di enregistré wu si compte bi ginnaaw bi nga activé dossier yi synchronisation bi nii da nga koy taal synchronisation bi da nga koy taal nga soo ko taalee léegi soo ko taalee foofu ba mu tàkk il faut que tamit nga defar paramètre ba mu leer naa ñi sinon soo ko deful rek mën nga trompé wu fekk photo yi du dugg te tamit il faut nga yor benn connexion léegi nga dugg si paramètre bi soo ko taalee nga dugg si paramètre bi dugg si général dugg compte et synchronisation bi soo si duggee léegi compte Google xam nga si li ñuy réglé wax naa ne ko si commencement bi te si kaw nii tamit nga synchronisation automatique activé naa ko léegi soo si duggee Google nga dugg si omar@gmail.com parce que mooy sama compte Google soo ma si duggee damay indil heure yi ma ko mujjee synchronisé 5 mois de 31 1h19 démb si guddi laa ko synchronisé tey la première si laa ko def si laa ko synchronisé léegi comme bii nii dama ko synchronisé yi si nekk yëpp dafay enregistré wu détail de contact dafay enregistré wu tamit ak Gmail bi dafay enregistré wu ak mémo bi ak Keep bi tamit bii nii benn compte la boo xam ne sama compte laa ko installé ak répertoire bi sama numéro téléphone yi gis nga yi dama choisir yi nga xamante ni moom laa bëgg a synchroniser gis nga su dee Google Play Film bii nii sélectionné wu ma ko gis nga yii nii sélectionné wu ma ak cloud bi tamit sélectionné wu ma ko parce que yooyu bëgg naa ko si di ko enregistrer sax mais pour l'instant des na am si moom soxla moo tax lii wu ma ko léegi xam nga photo yi expliqué naa leen ni ngay jëfe ba am enregistrement bi mu enregistré wu seen compte léegi nag nga dugg si répertoire bi numéro téléphone yi nag soo duggee si répertoire numéro téléphone yëpp da nga koy enregistré si compte bi parce que suñuy puce bi daanaka ay 200 numéro 250 numéro lay jël puce bi fees te suñuy compte mën nga si def 1000 numéro wala lu ko ëpp te du fees léegi soo duggee sa répertoire sa numéro téléphone yi fi mu nekk nga dugg si répertoire gis nga léegi di ngeen gis fi 1207 contacts mu leer na lii mu xewul si puce daanaka puce ay 250 numéro lay jël nga gis 1207 yi nag si compte bi la nekk léegi sa numéro yi mën nga jël sa numéro yi nekk si puce yëpp nga enregistré ko si compte bi léegi ni nga koy enregistré da ngay jël numéro yi nga copier yëpp si sa compte bi soo ko si copier ma ilaa yow mi din feeg yaa ngi installé sa compte rek yow numéro yi da nga koy amaat man fii di da nga fay gis ay numéro yoo xamante ni bi ma leen enregistré sama compte bi plus de 5 ans ëpp na 5 ans te ba léegi nii ñoo ngi si loolu avantage compte la te même tamit su ma yoroon beneen téléphone su ma installé compte bi jar may jël sama puce di ko def foofu su ma installé compte bi rek numéro yëpp dama koy amaat loolu bokk na si njëriñu compte Google bi te njëriñ li moom mën naa ni du jeex mais incha allah rabbi question boo leen si am rek ngeen posé ma ko si commentaire yi incha allah ma gën koo leeral xam naa vidéo bi yow si benn vidéo sax parce que compte bi importance bi gën naa jàll li te nit ñi moom daanaka liñ si xam bëriwul ñoom daal liñ si xam mooy installer seen Play Store télécharger seen application daanaka loolu rek la si xam te compte bi gën naa yaatu loolu ok merci bu leen fàttee abonné si compte bi partager vidéo yi commentaire wax leen loolu bëgg a wax daal ak loolu xam te bëgg ngeen ñu leeral leen ko ok merci